la yew ñi dul julli sax te bëgg wërsekk dinañ ko def parce que nañu bidenti kat du gudd fan ma ngi lay bëgg neti li ñett ci bidenti kat bu ko dal dara baaxu ci du gudd fan yalla ñu ci yalla musul fan wu gatt ak bon lu bari wërsekk soxla mu teew faju yalla ñu ci yalla musul ma dem tarit du ko yom bidenti kat tar du ko du rafet du bari wërsekk du gudd fan ayi ñi ta dara baaxu ci mom bu amul aljana yi baxna yi jarna teela ki namu tu Hello guys, salam alaikum, nombodor ono chilli, j'espère que vous allez bien. Quant à moi, alhamdulillah, c'est Baydibi, dalena jam ci sen troisième numéro, Rap Motivation, l'émission qui vous motive, qui vous inspire à travers vos sons. Gotta wake up early in the morning. Samay wajur duñ ma yone yakamtima, donc taxawal waruma, dama wara télé djup, tel ci né, ngir mëna téra samay wajur. Gotta wake up early in the morning. Dama yor ambition yu toll ni innama. Donc dama wara djuk tel ci ne ngir meuna réaliser sama objectif réaliser sama rêve I gotta wake up early in the morning I gotta wake up early in the morning ndax dama wara tel djuk ndax suba tel moy moment bi nga xamne ci lay wété ak sama bop moy moment bi nga xamne sama potentiel ak sama énergie est au summum I gotta wake up early in the morning ndax buñu xolé les plus grands de ce monde suba tel moy c'est heure habitude mom damay téla yow mu neex ma mu naxari ma damay téla yow parce que dama ko tam sama yaay mu don téla yé école yi ma jangé yépp ñëk na fa yégg quoi ñëk na fa nek genre c'est école bi man kessé avant gaay di ñëw parce que habitude bu mo dem ba dess ak man ni chaque jour yaay sama yaay mu don téla yé donc habitude bobu la am ba tay motax parfois même suma goudé té sax mu don ba baña téla li lay bolé ci lépp li tax ba duñ la faté ya koy liggéey ay nelaw du la ko may li lay jox ga te fepp fu ko kenn dul xalaté nous voulons être au centre de l'attention bëgg nañ bu ñuy wax gaay déglu ñu bëgg nañ bu ñuy wax gaay def lu ñuy wax mais loolu non yow ya koy liggéey bu bëggé am cër bo bëggé nek kilifa day fekk nga def lu tax ñu naan kilifa nga yene say da ngay bok ci kër nga am rak mu lenn yow yaay taw sa rak chaque jour mu nga gis ko muy jog di dorwar te pourtant yow yaay taw te sa rak bu waxe ci kër gi mom mo la upp ndogal ci kër gi ndax mom mo def lu kenn deful mais nak bul musa xadi certes sa rak mo la ñëk am wërsekk mais bul tok bul xaar del xoss mais bo bëggé am cër ci baat bi da nga wara def dara ci ndab bi da nga wara def dara ci ndab bi donc bo bëggé am dara fo nga def dara ala kulli hal nga bëgg am bar ci dëkk bi defal dara lutax dëkk bi war la dëkk def jël la bala wess rëccu di ci am yoon bëgguma wettu ma ro di mère kenn ci ñoo duñu mësa tay di wax n'ayez pas peur de commencer de façon imparfaite nga paré wala nga ñaka paré nekk ci bul xaar kenn ci lenn bul xaar lenn ci kenn ndax bo ci nekké tay ëlëk moy tax nga mëna rot sa nda nga mëna gën ci li nga wara mëna né ndax bo ci nekkul tay suba bu ñëwé di nga mère ko la deful dara dëgg la wërsëk yamul ñu suñu cinq loxo baram way yalla néna ñaan ma nga gëm ko ma may la ku nekk xamna lu bax ci mom ku nekk xamna lu gën ci mom mais ma ngi ñaan yalla ku nekk am lu mëna oufé ay domam dëgg la wërsëk yamul way wërsëk nekkul lu ñu tok di xaar dañ koy gatal ndax mérite mom lañuy gogé mbay avance bi nga jëlon war ba rek life contrat bi ya ko signé won bëré ci dès revanche bi nga tiké won da son sa life bu faté bor bi nga lé bon jogol def lu xex ñu né dëgg ci gémini ndaw lay génné ya nga fatalé ko bu nga négué xalé li nga waxon lool mom nga bëgg réaliser li nga waxon sa papa mom nga bëgg doon lool moy sa mission té lool dafa wara metti rek mais dang ko wara réaliser dëgg la yoon bobu dina metti ndax bo nekké ndaw da nga nan bëgg na am li à 20 ans yoon bi dina metti dina gudd da nga daj ak ay xam xam mais jappal ni di nga am sa revanche gënal dans sa knife nga juk def lu xess ndax ku yag ci ten ba fo jaar bak fek la fa jante bi fay ton mo ngi dugi wor lenn ma ngi yo telal rote ci nda fi ñu la bayyi won waruñ la fa fekkat ñi nga wara bot wonal ñep ne lepp lu mu te gis ci ndaw li ngay liggey ndaw comme jant ndax bo nekké ndaw am nga ñetti am nga doole am nga énergie am nga sa xel ci sa ndaw nga wara mëna liggéey lo xamanté ëlëk bo nekk retraité wala ëlëk bo démé ba mëna to nga am lo xamanté di nga mëna dundal sa njabot nga am lo xamanté di nga ci mëna dund di nga ci mëna téra sa bop ndax yalla néna dénk ma sa ndaw ma téel la sa mak bo ci liggéeyul dara ëlëk yow rek ya perte chaque personne a une mission sur terre ku nekk yalla da am lutax mu wacce la té lool non tank yaangi dund cela signifie que sa mission jeexagul motax ñu né la chaque jour amna ton bi nga wara bay bul xaar jang du jeex li nga wara liggéey du jeex tank yaangi dund jappal ni sa mission jeexagul kon sama gaay stay focus life bi yaagul guddul nañ ci profito nañ ci liggéey nañ ci jaamu yalla
early in the morning djugal bala jett be djog djugal bu kenn djegul ndax ci ngay def lu kenn deful nen nañ bo beugé ben affaire dang ci téla né nga tél ci djuk bo beugé mu téla soti kula jitu ci nek bu lendam mo lay wax fa ngay tok té kula jitu ci nek lepp lu fa mën téné day fekk sif nako ba paré sama gaay tél lañ djuk tél lañ né ci li ngeen bëgg bo leen bëggé mu téla soti c'était Badji bi ci sen émission rap motivation di leen jox dig dajé ci benen yoon.